salaamaaleykum mbokki internet de Khombole Link TV kon ni ñu koy defee saa su ne ndeysaan di jàkkaarloo yéen daf ñuy neex tey nag ñu daal leen di def li nga xam ne mooy spécial Korité daal di am nag ay invités yoo xam ne spécial ils sont vraiment spécial ñu war a waxtaanee ak ñoom lu baree bari ci biir Khombole ak li nga xam ne ñoom ci loolu la ñuy yëngu ñu daal leen koy defal li nga xam ne mooy suñu ndéwénal ndeysaan nuyu naa leen lu baree bari di ko jiital ci kooku nga xam ne mooy di jeexa Oubé Sister Diha ziar naa la. maa ngi ziar Ami Ndiaye di la nuyu di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan di baal ak ñëpp nag di baal ñëpp ak si weeru Korité gi nga xam ne si lañ nekk. di jaajëfal bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi ne di nuyu Mansour. di am contentement bu baax si invité bi. macha allah mi ngi noonu kooku nga xam ne mooy Sister Diha nekk foofu ci fi nga xam ne mooy Khombole Link TV ndeysaan dinañ ñëw si kanam tuuti daal di jàkkaarloo ak moom Serigne Mansour. waaw asalaamaaleykum soxna Khady. maa ngi leen di nuyu soxna Amina maa ngi leen di nuyu di la fay. asalaamaaleykum mbokk Khombole yëpp maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen ziare di leen wax déwénati baal leen wax baal nañ leen yàlla may ñu fekk ko ay ati at te tal ko. di kontaan ci émission spéciale Korité bi gëjoon nañ ñoo gis ñëwaat nañ tey jii ci Khombole Link ñu war a yaatal waxtaan ci lu bari ci spéciale Korité merci beaucoup. macha allah mi ngi noonu kon noonu la ñuy def di leen jaajëfal di dox nag ba fi nga xam ne mooy biir mairie bu Khombole di jiital suñu nuyoo kooku nga xam ne mooy monsieur le maire de la commune de Khombole kooku nga xam ne mooy Magaye Boye ndeysaan di nuyu ñëpp ñu mu nekkal ci biir mairie boobu ñu naan ko yéen bi nag mi ngi noonu le maire reste à venir te naa la déwénati baal leen ñu àq baal leen leen te di leen laaj tamit suñuy déwénal parce que duñ ko fàtte benn yoon Sister Diha si yow la ñuy ñëw daal di waxtaan ak tuuti kan mooy Sister Diha. waaw Amina Khadija moom defe naa benn yaay Fall nii rek dëkk Khombole waaye tamit nag daal di juddoo fi nga xamante ne moom mooy Dakar voilà juddoo yaroo fa màggee fa après si laa ñëw fii Khombole. jaar-jaaru Khadija ki nga xam ne mooy Khadija jaar-jaaram tey bu doon dugg ci biir lan la ñuy wax. waaw Khadija jaar-jaaram defe naa kii na daal benn yaay Fall boo xamante ne nii. waaw. mooy loolu daal jàng na jàngam na. Khadija mooy loolu. waaw jàng na jàng fi ñëpp di yam tamit. foofu mooy fan. classe gox bi. waaw comme noonu lañ koy waxee classe góor yi. falaayam mais après bi ma si jógee tamit daal nekkaat ci leneen. dëgg la Khadija tey bi ñu ko doon laaj lan lay def. waaw man nag maa ngi ci liggéey si média bi en plus maa ngi commerce. comme mën nañ ne Khadija commerçante la. waaw Khadija dégg naa mu ne Dakar la juddoo yaroo fa. mais dafa ñëw fi nga xam ne mooy Khombole. lan moo ko indi Khombole. waaw sama papa nag fi la cosaanoo. fi la dëkk. comme sama yaay Dakar la ne. des fois dama daan def sama vacance mu ñëw fi Khombole. yàlla def tamit connaissance yi ma fi am. mu ëpp li mu am Dakar presque sama xarit yi ma màggandoo yëpp fii lañ ne. moo tax daal ma gën a jublu fii ba vacance bu daan jot. dama daan jooy pour sama yaay indi ma. indi la ak Khombole. macha allah loolu lu rafet la Khadija dama dégg ne yaa ngi biir Khombole Link TV. sa tànk biir Khombole Link TV lan la. waaw Khombole Link nag balaa may nuyu kenn à chaque fois dama koy wax kii moo fi indi muy Ousmane Fall moom mu booleeg jëmm ji di sama yaay. ajaratu Fadjen Fall. ajaratu bi moom mi ngi ñaan yàlla parce que dañuy ñaan yàlla yàlla def xéwal. moom dégg ajaratu Fadjen Fall te incha allah day am. incha allah Khombole Link Ousmane ku ñu wax Ousmane Fall moom moo fi indi. bi ma jógee Dakar fekk avant may ñëw fi nag jaar naa si ay rajo. ok mais bi ma ñëwee fii Khombole si la ma Ousmane Fall daal di proposé
fàjje. bi ma demee tamit mu daal di ubbi lépp. ndeysaan di ko xombal. ndeysaan loolu la ñuy def di ko saluer de passage boobu nga xam ne mooy Fadjeng Fall ndeysaan sama jàmm boobu nga xam ne ñu lay kaaba ga lay wax ba tax na ma naan ko déwénal yi baal ñu àq bu baax a baax yow Dieng Saala Coro ma jigéen yow dundal dangaa war a dund nag ndeysaan dafay may di baawaan ba tax na kooku nga xam ne mooy Khadija dama la dégg ci sa biir wax nga ne am nga foo jaar am nga ay rajo yoo jaar est-ce que bu fekkee mën nga ñu faa wax tuuti sa jaar-jaar foofu ci bu gàtt. waaw man moom avant may def rajo sax maa ngi doon suivre pour def série théâtre yi. yaa comme Parcelles laa dëkk te joué ko ci théâtre yëpp fa lañ ne. te bàyyi sama maam la. macha allah. ma xamoon tamit ku ñuy wax Lamine Senghor ak Mandione. parce que bi ma jugee Parcelles dem sëy ji Cambérène. si laa xamanteeg ñoom ñu delloon kër. daan ñëw nag sama kër borom kër di fa nekk. ma daan dem nag di leen seetaani bi may nekk xale sama yaay bu ma ne dama gont ji du ma gont temps yooyu góorgóorlu bi kii am góorgóorlu waaw dama daan daw jàng pour dem seetaani répétition bi moo tax de sama jàng sax looloo ko yàq bi ma commencé di leen suivre affaire yi neex ma si laa commencé bi ma ñëwee Cambérène nekk ak sama jëkkër chaque jour ma koy tàggu di dem di ànd ak ñoom mu ne ma xanaa dañ ko bëgg mën a ko waaw may dem di ànd ak ñoom ba ci ak ma ne ah lii daal temps la parce que di dem di dikk ñu naan la tey del xool di suivre ba jàng dafay jël temps ma ne ko est-ce que kon ma leen def formation mu ne ma la ma ne ko ma nekk animatrice wala dara affaire yooyu noonu mu ne ma yow daa boo théâtre di nga nekk bi ma ne ko waaw mën naa feeñ rek ci la ma yóbbu RTS nag laa njëkk a dem mais bi ma fa demee presque aw ma ko sax un mois laa dem ITV bi ma fa demee tamit ñoom ñu dalal ma macha allah mais bi ma fa demee comme damay sëy moment boobu ma nekkoon en état tamit ak affaire bi yàgg te comme damaa bëgg dërëm ma ne léegi damay bàyyi comme maa ngi nekk en état damay arrêté parce que bi jugee boobu dugg naa Malika bi jugee Malika bëgg a dem ba biir Dakar day metti ci laa arrêté formation bi na bàyyi bi ma doon def yëpp commencé di dem Joal. macha allah di leen fàttali que ne yéen a ngi en direct ci foofu nga xam ne mooy Khombole Link TV képp ku bëgg a seetaan li nga xam ne mooy direct bi rek dañuy kal foofu nga xam ne mooy si chaîne YouTube bi wala muy Facebook ngeen ànd ak Khombole Link TV ndeysaan ba tax na dañuy wéyal dañuy ñëwaat tuuti ci kooku nga xam ne mooy Diha après mais nag dama bëgg a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy sama góor Zo. ndeysaan ma daal di jàkkaarloog moom ginnaaw moom ñu yoon na sànq ba pare mën naa la jox ziar naa la encore une fois. Rasoul maa ngi lay fay. baax na baax. ndeysaan ma bëgg noonu xam kan mooy Zo Mansour. bon ça va être un tout petit peu difficile nag. bon wax ci man. yombul amu habitude bi. da nga ciy bay tuuti rek. waaw juste une brève présentation rek. comme ça Mansour. je suis de Khombole presque. bon sama parcours scolaire aussi muy jardin d'enfants j'ai fait à Tivaouane primaire ba après sama BFEM en 2012 laa soog a ñëw Khombole macha allah am amee bac fii au cours privé Ousmane Mbaye après dem def formation à Dakar ANJ Afrique filière marketing communication voilà en résumé mën naa ko voilà. kookoy Zo ndeysaan di saluer de passage ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun ci TikTok bi ndeysaan saa su ne di ànd ak kooku nga xam ne mooy Rasoul Khombolois te ba ngeen jàppee ba tey bàyyiwu leen ndeysaan ba tey ñu ngi ci biir Khombole Link TV et il est 23h passé de 49 minutes Zo Mansour nee na jaar-jaaram tuuti ci li nga xam ne mooy fi mu nekk fi mu jàngee fi nga xam ne fii la amee bac muy à Khombole. jóge fii def li nga xam ne mooy formation ñëwaat à Khombole parce que il est un Khombolois ba tax na ma naan la ci lan la Zo di yëngu instant bi. waaw bon naturellement bon avec la formation que j'ai fait marketing communication bi. et qui parle de marketing parle de business. voilà bon on est partout à la fois on fait tout à la fois aussi. ñoo ci jaay bi et que lépp la nga xam te ni ça rapporte aussi ñun dañ ciy dugg
bon ba mu des peut-être la nga xamante ni dinañ ci xeeb wala ëllëg xam nga suñu image ci ñaaw daal loolu lay ñu éviter. macha allah voilà mais lépp la nga xam lu positif la daal lu war a mën a apporter parce que on est responsable te dañoo am responsabilité. bu mag derrière on a des personnes yoo xamante ni dañ leen mën a soutenir donc bu ñu leen bàyyee xel leen war nañ di éviter aussi di dugg ci yenn action yi. macha allah lépp lu positif daal lu war a mën a apporter quelque chose. parce que jamono ji moo toll foofu ñoo ngi ci. macha allah su ma déggee kooku nga xam ne mooy Zo Mansour nee na moom def na li nga xam ne mooy marketing ak communication soo nee communication wax média te su ma la déggee dafay mel ni yaa ngi ci biir média bi lan nga fan nga nekk ci biir Khombole ak fan nga féete. may nuyuwaale de passage la directrice de Khombole Link. parce que tey jii je peux dire que ni la première fois bu ma duggee studio te magnétophone di enregistré c'est grâce à elle Tana Fadiane moom ma njëkk a yóbbu stage Gindiku FM Thiénaba ma dem mu tëj ma ci benn chambre jox ma magnétophone bi di ma wax boobu moo ngi tombé loolu nag juste pharmacie bi nekkoon fii bu docteur Diagne bi la ko moment boobu la tombé noonu léegi moo doon wax ni ma pour ma relater ak fee yi comment ça s'est passé comprendre nga tëju nag ci kii bi affaire yoo xam ne mais li may def ni affaire dof la quoi parce que tu es seul comprendre tim sa magnétophone tu répètes comprendre def après nga bés play daal di non des na xam nga parce que da ngay expliquer fee bi du début comprendre à la fin comme pañete ñu ni boutique naa bi mu dendaloon moo amoon gaz bu lakk foofu xam nga jàppale pharmacie bi xam nga chauffeur woo nañ leen bu xombal mu dig waa Tivaouane ñu ñëw intervenir ngay répété daal di noonu bi yàlla coupé effacé dugalaat comprendre léegi bon mes premières pages je l'ai fait là-bas mu nekk la nga xamante ni aussi c'est quelque chose parce que dañuy jàng marketing communication dañuy def communication commerciale dañuy def communication institutionnelle dañuy def communication médiatique aussi donc presque c'est transversal dañuy laal partie yëpp donc nag vu ay moment yooyu noonu tout le temps je suis à Khombole et que parfois da ngay nekk vacances defoo dara et que j'avais besoin par exemple am stage ci expérience par rapport ak domaine bi nga nekkoon et c'était l'opportunité mu jox ma ko aussi parce que lu mu dee day sama CV tey jii modèle bi naa ci bind stagiaire à la rajo de Gindiku FM donc loolu rek c'est quelque chose bi ma jógee foofu par la suite laa ñëw rajo Khombole rajo communautaire bu Khombole bi rajo Siggil Jigéen ma commencé foofu ak Aliou Diouf ñu commencé de formation parce que bon li ma ci gën a dugal benn instant parce que jàng naa communication maa koy def mën naa def peut-être présentation émission genre débattement wala lenn wala aussi hip hop mu nekk la nga xamante ni passion la ci man parce que dafa nekk la xam moom laa bëgg man mooy sama musique et que dama ci xam du ma ne xam naa ci lu bari mais dama ciy gëstu lu bari et que man bon mu nekk la nga xamante ni peut-être mën naa ci apporter quelque chose ma ñëw j'ai fait mes débuts avec DJ Guissé muy def foofu émission rajo Siggil Jigéen lu yàgg par la suite après élection locale yi liggéey noonu ci la ma Tata Fadiane woo ni ma à Khombole nit ki créé na ko kii bi et cetera et que amuti élément c'est ça ñu travailler ensemble ñu ñëw fa bon ma am fa deux concepts émission 100% Galsen ak émission kaddu daal ñaar yooyu laa fa moom comme émission yi may def ci Khombole macha allah nga wax dugg fi nga xam ne yaakaar naa ne foofu ku ko xam ne ay plateforme yu mag a mag la li ko dalee fii Khombole ba Thiénaba nga nekkoon biir Gindiku jóge fa nekk fi nga xam ne mooy rajo Siggil Jigéen ndeysaan yaakaar naa ne ku nekk dégg nga ko fi nga xam ne mooy diwaan yi nga xam ne dañu wër Khombole macha allah ba tax na maa ngi dégg si sa biir wax nga ne hip hop Galsen nga dugg si loo xam ne lu doy waar mooy li nga xam ne wàllu fa rap du genre tey ma la doon laaj su ma la doon laaj lu tuuti rek mooy rap Galsen est-ce que développé na comme ni mu ko waxee ça veut dire est-ce que amul lu mu manqué tuuti. bon bu ñu duggee ci rap bi. tout d'abord parce que bu ñu dee wax développement. man du ma melomaan nag. waaw comme tey jii bu ñu nee rap. comme ma expliqué la d'abord concept rap lan moo ko tax a jóg. rap moo ngi vers les années 1950-60 la judd aux États-Unis d'Amérique. rap moo ngi signifié révolution américaine people
la révolution de la population américaine maanaam rap bi dafa judd spécial ci benn domaine bu ko tax a jóg spécifique mooy la dénoncer les injustices ak racisme bi nga xamante ni moo doon exister au temps aux États-Unis parfois ñenn ñi à travers le rap la ko daan defee parce que hip hop la ñuy wax c'est le mouvement hip hop moo tënk rap ci biir mooy musique bi moom mooy rap yi moo tënk graphisme mooy li ñuy bind dessiner parce que image la parfois mën nga dénoncer à travers les images comprendre mu nekk tamit breakdance aussi message la woon pour dénoncer par exemple parce que autant danse classique moo amoon ak yooyu noonu et que blues lañ doon def ñoom ak jazz même les métros duñ ko woon partagé avec les noirs donc ñoom bon même boo demee sax dans les bureaux les grandes entreprises dañ ko daan def premier étage deuxième étage fa la noir yi daan nekk léegi li ci kaw foofu la blanc yi daan nekk donc racisme bi daan dugg fu nekk partout donc les noirs bon on trouvait que ni le rap moo nekkoon message bi nga xamante ni c'était plus rapide pour ñu transmettre seen message pour ñu dénoncer injustice bi pour ñu dénoncer racisme bi nga xamante ni moom lañ daan dund aux États-Unis mais boo xoolee vers les années 1970-75 la dugg ci Sénégal le rap avec ñoom PBS ay ñoom Bourba et cetera pour ne pas citer ñu nom di juum ay awa ñooñu ñoo nekk précurseur presque le du rap galsen te bi ñu def rap galsen ñoom tamit dénonciation boobu moo leen si taxoon jug les injustices di sensibiliser la population par rapport aux maladies yi nga xam ne ni mooy am et cetera tu vois maanaam mu am concept ba léegi gën nañu ko woon mais mooy li ñuy wax tout change tout évolue avec le temps concept yi day changer rap business dugg comprendre génération bu nekk ak sa mission ak sa dimension ak sa ration aussi kenn ku nekk ak ni ngay gisee ni ngay doxee donc moo tax boo xoolee bi ñoom ay ñoom Keyti ñoom Dégiti ay ñoom Awadi ni ñu daan rabee ak actuellement ni nga gis new génération bi ni ñuy rabee beaucoup parce que léegi new génération mën nañu wax ni génération comme ni ngay def TikTok la génération TikTok donc ku ñu deful sama bu ñu mën a TikTok bokkoo ci show bi donc rap business la ñuy def boo xoolee actuellement def na évolution nag am na bu mag parce que bu njëkk rappeurs yi daamuñu leen doon fay da nga daan gis ku doon génn album daan jaay terrain wala këram rien que pour génn album mais actuellement léegi da ngay ñëw label yi ñooy daw wala les investisseurs ñooy daw comprendre nga les rappeurs rien que pour investir si ñoom parce que ñu mën a produire seen album comprendre nga di leen financer. ok yow léegi bu fekkee yow macha allah yaa ngi ci domaine boobu ça veut dire doon benn animateur boo xam ne spécial pour hip hop tey nga ne rap nga wax sànq ba léegi nga ne rap c'est révolution américaine people léegi tey jii loo xam ne révolution la doon wax tey loolu noonu ak ñun li ñuy gis au Sénégal nga yaakaar ne est-ce que duñu jël rap bi indi beneen tur boo xam ne dañ ko fay def parce que tey yaakaar naa ne bu ñu nee rap en tant que tel instant bi situation Sénégal fi mu toll daf ko war a gën a soxla comme ñoom dañuy dénoncer je pense que dañu gën a soxla dénonciation boobu noonu mais alors que booy xool lépp nga jaare ko comme si TikTok naa rab loo xam ne voilà bu ko kii waxee kii dégg ko wala challenge bi dafay dem c'est juste là su boobaa nga indi beneen nom mais pas rab tu comprends est-ce que xam nga fi may fii non xam naa bu baax sa question comprendre naa maanaam da ngay jàpp ni concept bi de base bi concept de départ bi nekkatu et jusqu'à présent moom fi mais du rappeur yëpp a koy def te aussi du rappeur yëpp actuellement ñoo ñeme parce que dañoo nekk ci benn pays ba nga xamante nii le cas de nit dof rek daf koy jusqu'à présent instant bi moo ngi nekk 102e jour yi nga xamante ni moo ko passé à la prison injustement pourquoi parce que peut-être mer na am na lu mu doon kaas di wax dénoncer et que dafa am position politique comprendre peut-être réalité yi nga xamante ni am na actuellement ci politique sénégalaise bi du kiiwu la ump ñu ñun tamit que ni à chaque fois bon peut-être on est face à un gouvernement ba nga xamante ni benn outil la mooy la prison képp ku ànd ak moom automatiquement il ne cherche au début à 14h fa la lay jéem a dugal. macha allah xam naa fi ngay waxee.
comme ñun nag dañu nekk ci li nga xam ne mooy spécial Korité xam naa ne buñ jëmee ci loolu nga xam ne mooy émission pour politique bi di nga ko gën a mën a développer et yaa ma gën a xam. non juste pour leeral la rek côté boobu que ni y a de ces gens yi nga xamante ni ñoom def dénonciation bi nga xamante ni moo nekkoon base bi looloo ko taxoon a jóg ba léegi am na duñ ko changé mais maanaam mooy li ma wax rek évolution monde bi fu mu toll dañuy dem ba dañuy def rap business parce que kenn ku nekk tamit dafa toog jël sa xaalis investir génn sa album di def show noonu ci gratuit léegi da ngay xool benn revenu boo mën a am en retour est-ce que comprendre nga parce que bu njëkk dañu la wax naan talent day fay nga nekk ci rap yi def carrière 25 ans le cas de Pape Sidi Fall keroog mooy def émission ak néew bi képp kuy melamaan xam nga néew bi xam nga talent xam nga li muy am ci rap et que dafa dem ba vigile la nekk et muy percevoir benn salaire 75 000 par mois et que kooku noonu il était extraordinaire te kooku tey da nga doon wax mu la talent day fay moom loolu la gëmoon parce que talent boobu amoon na ko et que tey jii foofu la mujjee léegi bu booy gisee loolu noonu comprendre te dañ naa la lu ñuul bu reyee sa maam foo gis lu ñuul da ngay daw ndóobin ku ndóobin rey sa maam foo seen lu ñuul daw ñu loolu lu ñuul daw exactement dëgg la même concept boobu moom donc gis nañ grand yi fi jot a jaar yëpp dañuy dem ba màgget feebar dañuy am problème sax pour mën a jël seen propre xaalis amatuñ ko ñu leen di kettal wala genre yooyu ba maanaam noonu la ñuy mujjee faatoo est-ce que comprendre te pourtant un artiste dafa war a lekk ñàkkam parce que li ngay toog guddi gi ñun ñi nelaw ngay def studio toog di bind comprendre ndeysaan wax na lu am solo ki nga xam ne mooy artiste bi bu taxawee ba def li nga xam ne nit ñi di nelaw ngay toog di xalaat munoo tëdd fi nga tëdd munoo nelaw parce que yaa ngi xalaat bu créer loo xam ne bu génnee macha allah ku si nekk di ci jariñoo kon nag loolu lañ naan ñàkk jariñoo te léegi defatuñ ko da ngay def foofu sa loxo ma daal di jàkkaarloo ki nga xam ne mooy suñu sister daal di ñëwaat ci moom tuuti sister Diha boobu nga xam ne mooy Khadija macha allah ñu daal koy gis mu doon benn élément boo xam ne ñu ngi ci biir Khombole Link TV waxoon nañu sànq ay jaar-jaaram yu ndaw ndaw yaakaar naa ni parfois tamit day mel ni day tëju ci boppam parce que du bëgg a wax lépp waaye tamit faaw ñuy jàkkaarloo Khadija ma bëggoon la laaj ci li nga xam ne mooy métier bi. métier bi da ngay gis lu doy waar parce que ku ci nekk ak fi ngay féetee da ngay ñëw sax ci biir nga doon bees mais da ngay gis affaire jalousie dafay dox lépp doo koy gis ci biir xam nga ma dina laaj ba xam Khadija loolu est-ce que dalu ko ci biir métier bi. waaw loolu moom defe naa ni métier yëpp la. mais sant yàlla. comme ñun ay jigéen lañ te man toujours damay défendre sama bopp. bañ na ko bu ma yegsee sax li ñu njëkk a wax mooy xeexkat la. donte da du bari histoire wala mën a xeex. mais yow yaay damay bëgg jigéen buy défendre boppam. jalousie bi nag fépp la surtout si métier bi nga xamante ni. ci lañ nekk. waaw te man toujours damay wax ni nit ku nekk li wërsëgam alaan kulli alim kenn mënta tee bëgg a jël ko. kon mu rafet da ciy baax. mais jalousie bi moom fépp la. macha allah mu ne jalousie bi fépp la parce que fépp foo dem fu ne danga ko fay fekk mu doon ci école wala fépp fu mu ci doon ci bérébu liggéeyukaay te àdduna bi fi mu toll noonu la te sénégalais yi dañoo xaw a soxorante ci seen biir te dafay jar ñuy ibbi li laala biir comme ni ko olof di waxee laay biir ou bien laala biir je ne sais pas sama olof nag dama di voilà di jël lépp di ko oyofal su ko defee mu daal di oyof nga daal di jël nit ki nag bokk ko moom jàpp ko comme ki nga bokkal ndey ak baay ma gis ne jaar nga am na foo jote jaar avant ngay ñëw Khombole Link lan moo la fa jëlee. Khombole lu ma jëlee Khombole Link. am na foo jaar avant ngay ñëw Khombole Link nag man maa ngi Khombole Link waaw fi ma jaar wax naa la ko. wax naa la ko. même bi ma ñëwee Khombole sax avant may nekk Khombole Link bi ma ñëwee Khombole maa ngi woon commencé di daaj samay fëgg jaay.
maa ngi doon daaj samay fëgg jaay. di ma koy doog a daaj suñu buntu kër laa ko commencé affaire yi dem ba commencé di bay ami client. ma commencé nag daal di osé nag commencé di daaj ay ñetti bal ñaari bal. ma ci nuyu bu baax sama doomu ndey boobu. samay doomu ndey sax laay wax foofu sa aneen. waaye tamit dama siy cité kenn rek muy Ndey Coro. moom fu ma toog dama koy wax daf ma jàppale. daf ma jàppale trop. parce que bi ma ñëwee xombal commencé di jaay. moo daan jógee aneen di ma fekk ba kër ma koddu. di ma jàppale si sama jaay te li ci gën a dee mooy daf may fekk ma tëdd. moom mu dugg suñu kër. daal di génne bagage yi lal. man 10 heures wala 11 heures laay yeewu. ndékki ba suur sangu ba set. dem xëcc sama série toog bu jaayee ba pare ma roñ sama xaalis 1 franc duma ko jox si écran laay wax. dara ñaawut. dara ñaawut. ma koy nuyu bu baax di nuyu yaayam tamit bu doon moom it bu ci àndul woon du baax. bu ci àndul woon du baax. waaw jërëjëf Mansour maa ngi gis li ngay def si suuf mais amul problème. yàlla baax na. yaay mi ngi seetaan mais yàlla baax na daal. macha allah mi ngi noonu xam naa ne dina ci ñëwaat bu baax a baax parce que képp koo war a nuyu rek. yaakaar naa tey dinañ la ko yaatal. te dinañ ko kooku moom danga may tuuti parce que xam nga lu tax. xombal gi bañ na ko ba dañ naan ko danga ragal xadi. danga ragal xadi. mais wallaay azim du ragal baax la. bi ma tukusee ñëw marché. commencé di fa dajji samay bal. moom ak yaayam ngat moo fa nekk. mais day dem nduggi jël añ ma sànni ko seen kër. ñëw jaayal ma ba midi. mu dem ñibbi man damay jaay dafa ma toog laay toog. mujj gi may lakk ay jën di jënd ay kii ak yooyu. mais damay dem seen kër génne bool yëpp fu ma toog moo xamaa ne ku ma ci xaar doo añ. wala doo reer génne bool yëpp jaxase fa def fa yëpp moo ba yaayam mooy raxas parce que moom day ñëw jaay si. day ñëw jaay si. bi may bàyyi. daf ma tàggu ne dafay dem ziar Touba. ma ànd ak sama benn copine moom it daal di ñëw jaay ci jour boobu jaral ñu jël affaire yi na di ko may. dafa bokk ci man. dama ko nuyu bu baax moom Ndey Coro nga xam ne mooy Ndey Coro ñu ngi lay saluer de passage ndeysaan kii nga xam ne mooy Khadija nga yaatal ko nag depuis bi mu ñëwee fi nga xam ne mooy xombol nga ibil ko say porte ndeysaan mënoon na ñaaw te ñaawul ma ne ko ci mënoon na ñaaw te ñaawul donc waaye ba tey Khadija ndeysaan damaa duggoon fu am solo mu génn ba waaye du ma fa génn Khadija gis nañ ne bi nga ñëwee xombol danga ñëw fi nga xam ne mooy xombol link. bi nga ñëwee xombol link nga jóge fa dem fi nga xam ne mooy xombol point net avant ngay ñëwaat lan moo la jëlee xombol link dem xombol point net. maa ngi fépp maa ngi xombol link maa ngi xombol point net. maa ngi sigil jigéen. maa ngi fépp si yëpp laa ne. si yëpp des fois nag fan yi maa ngi gis classe yeeg tooñ yi. mais maa ngi fépp daal yàlla baax na. daa mel ni sama question daa mel ni danga koy. non xombal link jugewuma fa parce que ñun defe naa ne xombal link si ñu ko lancé sant yàlla. toujours dama koy wax. zoo mi sax léeg-léeg dama ko koy wax. léeg-léeg mu ngi nii. dama yëkkati sama téléphone ne ko jug leen ñu dem liggéey. ñun bu dee benn fan xombal link nit mënu faa def luñ defut. parce que nag sama yaay bi mu ko ubbee. gaa man fekk naa fa ay nit. mais man bi ma ñëwee lépp sama loxo la tegu. macha allah. moom sax de dama ko doon jiital. def leen nii mu def ko. mu nekk tamit ku baax. ubbiloon ma lépp. ñii di mer ñii di gedd di dem mais ma ànd ak sama ngor rek parce que moom moo ma ko ji. tey ñu ci bari it presque man maa tax ñu ñëw xombal link. dama naan liggéey ci sama crédit di leen woo. ñuy ñëw nekk famille. famille lañu woon. yaay jiital ñu nekk suñu ginnaaw. du toog naan ay def leen de dañu ñëw naan ko dañ def lii. jóge ñu dem def lii. day toog day nelaw 2 heures du matin 3 heures du matin 4 heures du matin laa koy yee. lii ak lii mu ne waa fajar këram. bu ñu xiifaan naa suurañu nii bu ñu xiifaan këram lañ daan leen liggéey. kon xam nga loolu famille la. mais xam nga de bi ñu demee di liggéey des fois nga gis lu la nakari. boo ko jooyee dégguñu la léegi je préfère nga retiré wu parce que ñun ñëpp kenn mënut dañuy jàng rek
kenn mënu parce que bi ma toogee ni ma gëjee toog sax téye micro bi ma toogee sànq maa ngi patiné xaw ma sax li ma war a wax kon tey bu ma fa nekkoon ba heure bii kon xam nga ni kon te damay weesu fii dëgg du dëgg ñu nekk fa nag famille bu neexoon maasu ma koy nuyu moom it di ko nuyuwaat di nuyuwaat ma jigéen di nuyuwaat ay ñoom Babacar Umu Padaaw ñu ngi maa ngi saluer ñëpp mais des fois daal nga daal di xool affaire yi kiiwul daal xamoo lu ñuy kii nga daal di réew doog bi ma toogee benn moment sama yaay woo ma ne ma faa ma ñibbi si Dakar après si laa quitté dem Dakar mais teewul quittéwul ma complètement Xombal-Link waaw. macha allah nee na quittéwul complètement li nga xam ne mooy Xombal-Link parce que tey jii ñëwaat na donc famille la. parfois dina am yoo xam ne da ciy dugg ba tax na ku ci nekk daal di xaw a gis sa bopp mais teewul bu xawee méttiwaat ñëppay dajaloo daal di souder les mains comme on dit su ko defee lépp daal di baaxaat waaye dangaa jógee Xombal-Link daal dem fi nga xam ne mooy xombal.net loolu fa jëlee. maa ngi Xombal-Link maa ngi xombal.net. damay bëgg ñuy leeral tuuti xam nga loolooy tax waxtaan bi dafay leer. may nuyu waa xombal.net tamit bu baax a baax. te nuyu ñu fa ne ñëpp ci kaw ba ci suuf maa ngi leen di nuyu. waaw ñun te nag day am. waaw xëy na peut-être it foot bi ma sama noon bi di reetaanee. xëy na biteel yaa yëngu woon rek. ma xaw ma fu ma nekk invité la tamit moom daal di gën a déplané émission yaa yooyu noonu. mais kiiwu daal garaawu daal. waaw on se gère. macha allah mi ngi doon nee nañ juumte du wees xam naa ne juumte la moo tax mu jóge fa daal di ñëwaat fii may yaakaar ne nag juum googu dootul am ba ngay jóge ki nga xam ne mooy Xombal-Link TV macha allah Khadija. macha allah waaw xam nga du question jóge man damay bëgg toujours li ñu def. ñu koy teg ci yoon. toujours li ñuy def ñu koy teg ci yoon. dëgg la. xëy na dañ naan des fois dafa naqari deret war a dafa kii mais di man dëgg man li ma nekk dama koy fësal man li ma gëm nii lii aw ma ci dara de lekkuma ci dara ñoom ñi dama leen koy wax dama naa ànd ak ñoom dem reportage ba pare soit ñu fay ma wala duñ ma fay damay génne sama poche partage koog ñoom léeg-léeg ñu jox ma damay xañ ki nga xam ne mooy borom rajo bi séddale ko ñoom ci seen biir léeg-léeg dama daan séddale ba pare man ma ñàkk dem toog kon xam nga kon loolu amaguma ci lu ma bëgg te incha allah ñu ngi ñaan yàlla am ci lu ñu bëgg waaye dañuy xool ni suñu yaay la ñuy liggéey mais tamit léeg-léeg yaay xaw a kii mais temps yooyu comme mi ngi woon gindiku toogul woon rajo bi commencé déborder affaire yooyu noonu si la retiré wu ak wax jeeg yooyu noonu si la retiré wu mais teew maa ngi fépp. yaa ngi fépp tey bu ma waa beneen site woowu damay dem liggéey leen ndeysaan mi ngi fépp kon moom femme d'affaires la te li ñu naan femme de 12 métiers ku ko woo fii woo ko fee mu daal di dem waaw dëgg neexoon waaye ma bëgg noonu laaj ki nga xam ne mooy Khadija problème am mook Jules Ba Fofana Padaawu Mbodj ak ki nga xam ne mooy Cheikh Faye problème bi. émission bi moom xam naa ni tàggoo da ciy jot léegi parce que heure bi jot na ñu lay signalé ne la sa heure jot na waaw heure bi jot na kon nañ tàggoo heure bi jot na parce que dañoo nekk ci korite waaw ma leen di baalu àq nag ma leen di baalu àq bu baax parce que gis nga liñ naan bu la nit defalee tuuti bul ko bañ a bañ ba doo ko gërëm man ñoom ñëpp samay gaañ leen. dëgg la. ñoom ñëpp samay gaañ leen mais des fois nit day déborder. mais man fi ñu ko defee laa la koy waxee. defee ma ak ñoom dara heure dafay am. surtout ñu nekk ci métier bi may doog a ñëw Xombal-Link. fàtte woon naa li ma doon def parce que maa ngi ci kay tax benn fëgg jaay. waaw mais bi ma ñëwee Jules Ba moo ñu doon encadré. xëy na peut-être man ak moom yabeel bi ñu yabante. kon kooku mënuma teg ci yoon. des fois damay tey bëgguma ku may gëdd man. dëgg la gëdd. man ak lu mu mënti am. doo ma gëdd doo ma dépassé. waaw man moom mën naa kaf mën naa ree mais gëdd ma man dama koy bay.
dañ fi daan defar répétition sa 3 heures imposé daf lay jëndi ataaya jëndi leen café ñuy daw di ñetti escalier yi zone yi ñuy ñetti escalier daw wàcc boobu yaay tàlluñu mu nga gindi ko bu ñëwee tëj bi kii bi toogal ci siège bi nga commencé jël micro bi asalaamaaleykum man la Khady je présente Femme Fatale mu ne la si wàccal ne ma mère bu maasu ñëwee yii see dijee zoo mun a ko demal ne dangaa tooy xam nga yooyu tamit rafetut suñuy jàng formation boobu yooyu gis naa koo gis si tëppoon na mën a dëbb tay daa def si maasu mais papa na ndeysaan bi ma koy xam boobu ñu ngi si élection maire yi comme man maa ngi woon si côté Ablaye Tine yàlla def mu daal di ànd ak Maguette Boye monsieur le maire ma koy nuyu bu baax di nuyu suñu gaynde ginnaaw xaay boobu muy Ablaye Tine di ko ñaanal jàmm di ko baalu ak bu baax moom monsieur le maire sama xuloowaale moom dama koy sant ba tey moom monsieur le maire Maguette Boye biñ ko gisee mu romb comme damay gis léeg-léeg mu assimilé nit ñi ma taxaw fan yooyu maa ngi nekkoon si organisation bi nekkoon fa adjoint mu ñëw jéggi ma rek romb ma poñe ko ne ko lii la yow xanaa xamoo ma gën a poñe ne ko yow xanaa xamoo ma ñu jàll si suuf ñu dajawaat nit yi ça va sama xarit ñu commencé kafuree nekkati moom avant may ñëw Xombal bi muy wax suñu kër la daal wala doon fanaan ñu def ko fa comme doom comme ko moom bu dee ni ñu seetaan dina ci xam daal ñu def ko fa comme doom yàgg def na fa lu yàgg suñu kër di fanaan ñuy xamante di tooñante ba yàlla def ma ñëw Xombal léegi bi ma ñëwee Xombal léegi moom it mu ñëw adhéré fa woon léegi benn fan la tëjoon moom moo tax ma ñeme di animé comme Jules ba temps yooyu mi ngi doon gëdd ak yooyu bu ñu toogee nag salaamaaleykum man la dijje Xadi nii mu ne la ci suuf ak yooyu mu ñëw ma expliqué ko mu ne léegi kaay ma ñëw ma toog ma jigéen toog muy ñëpp ñu toog muy animé ak dal léegi mu def mais def naa ma ba tey man xam nga man teeyu mais moom ni muy animé man ba tey man rimb boobu laay animé damay tey ko comme moom ni mu koy defee xam nga tey animatrice yi tey dangay gis kay ku ci mel ni yow rek waaw kay taxaw fii waa ratatatata def yëfu géwél mais man ba tey moom man ni man moom li ma wan man noonu laay animé sama animation yëpp dama ci daal dama ci daal kon xam nga kon loolu dama ko koy sante mais nag moo ma toog xëy na ci weeru Korité lañ ne mais moo ma tooñ bi ma tooñ mooy dama ko doon défendre mu sippi ma wax comme damaa sikk gaaw a xuloo fu ma dem xuloo ko bu ma fekkee ñaari nit yi ku man bëgguma kuy néewal nit doole su ma fekkee ñaari taxaw di kii man ka gën a néew doole balaay féete après lu ma ca fekk rek ma xam ne mooy loolu waaw moo amoon nag lu metti sax lu suñu jaar-jaar bu metti si Xombal fii 16 Lamine Gueye jaru sax ñu siy delluwaat waaw si lañ commencé di jotee affaire yooyu noonu après ba ku nekk tee sa bopp waaw kon nag ginnaaw ñoo ci biir Xombal Link TV yaakaar naa ne suñu maman du seetaan loolu parce que du gis li nga xam ne mooy ay doomam kii aw gauche kii aw droite te du leen ñëw boolewaat doon na jël sax li nga xam ne mooy guddi Korité gi tey ñu nekk spécial Korité bu ko mënoon noonu a def li nga xam ne mooy appel def ko mais libre ndeysaan ñu daal leen di jubóole fii nga xam ne mooy ci biir plateau bi des fois nag man dama koy romb di ko tooñ comme des fois dañ naan dafa bari histoire man bu ma yegsee maa moom ñu bokk fu ñuy couvrir xaalis bi bu tegee sama loxo moom du fayal waaw comme que ni ci Korité dama koy jéggalu saaga yeeg di ko baal ak yëpp waaw moo ma tooñ gaa mais comme ñu ci kon man nii laa mel man awma problème waaw damay simb nii rek mais awma problème ndeysaan waaye nag bu yàggee day mel ne ki nga xam ne mooy Khadija xam naa ne day xaw a sikk tuuti ba mel ne Rasoul ndax gis naa moom jubóobu tey ñi nga xam ne mooy waa Pastef ku ci mel ni Pam Ndiaye ak Tanor Ndiaye doo jotee ñoom sànq yaa ngi wax Jules ba Padaaw moom mariage bi day ñëw léegi xëy na ñu marié wu
le 13 je pense voilà. non jàppaguñu bés surprise lay doon. xëy na jote nañ fëgg dani bu na taxaw bëgg a xeex mais tamit après on se gère daal. non pas daa mel ni bano la fi de. déggoo li xew. non yëg naa li xew le 17 daa mel ni dégg nañ ko de yëg naa li xew sa kon doon koy laaj. non yëg naa li xew. waaw mais après yàlla lañ fi. kon baax na. waaw faaw yaay dem def bi yaay. waaw Jules ba moom avant rajo bi la. avant rajo. waaw parce que moom a njëkk a soutenir si sama benn mouvement bu ma yor muy femme battante. femme battante. moom a si njëkk a soutenir moom ak Lamine Sarr. mais boobu xaw ma ko woon ku ñuy wax Anta Ndoor moo ma boole woon ak moom. moom ñu jàpp ci trop ak tonton Modou Gueye. ñu koy wax tamit ne ko mu waajaat. préparé waat ñu ngi ñëw. parce que moom buñ daan def comme dañ daan defar ay ndékkeeg yooyu noonu di ko joxe ci suuf la nag. demee wuñ woon tamit demee wuñ dërëmu kenn. demee wuñ dërëmu kenn lépp ci suuf la ak ci suuf. mais comme moom rek lañ si cité woon moom Modou Gueye rek moo ñëwoon pour accompagner ñu. ñu koy wax ne ko bés bi léegi mu ñëwaat nañu ci xaar. nga dugg tamit tam fu am solo muy Pape Ndiaye. Ndiaye jaata Ndiaye doomu meeraa bi boobu. kooku yàlla tere ma xulóog moom kooku moo ma yàq. sama yaay. bi muy ñëw Xombal ñëw na Xombal 2001. ñu daan woon toog parce que da doon voyagé. moom lañ daan dénk man la sama mag bu jigéen ak sama rakk bu jigéen ak sama mag bu góor Pape Ndiaye lañu daan dénk ñoom. suñu njàng tamit mu def ci lu bari. mu nekk tamit jàmbaar. ñafekat koo xam ne nii da daan duggali yaayam mu jaay. toggal yaayam. tey li mu am nii man toujours dama ko koy wax du sens. mérite la kooku jotewuñu dara xëy na affaire politique la woon xam naa ki fi jaar. mais dafa réer. affaire politique la woon Pastef laa jotee Pastef bu Xombal sax laa jotee. mais du Pape Ndiaye. danoo sama papaam sama chéri la kon moom tantam laa. dëgg la waaw kay kooku noonu dara aw. ndeysaan mi ngi noonu kon li nga xam ne jot na xew fii ci biir Khombole Link ak li nga xam ne mooy jaar-jaaru les éléments de Khombole Link TV ndeysaan kooku nga xam ne mooy Khadija mu wax lu am solo ci li nga xam ne jaar nañ ko mu jugee woon Khombole Link demoon fi nga xam ne mooy Khombole Point. waaw mu jugee Khombole Link dem Khombole Point. faaw ñu di ko wax faaw ñu di ci jaar daal di dem foofu nga xam ne mooy Khombole Point nit tey jii tamit yàlla daal di leeral ay bëtam tamit ba nga xam ne ñëwaat na fii nga xam ne mooy ci biir kër yàlla ñëpp la ma leeralal Khombole Point net. damay wax ñëpp ban subaa sax man mën naa ñëw def ci émission bi ba ñuy bépp la rek. c'est la famille. c'est la famille ñun ñëpp Khombole la. ko waxee léegi nag sama question bi il est minuit passé de 22 minutes ci biir Khombole Link TV ndeysaan ngeen jàkkaarloo ñun ci fi nga xam ne mooy Facebook ak TikTok ndeysaan ñu daal tey nag ràcc def ba ci fi nga xam ne mooy Instagram ñun nag ndeysaan temps yi dañoo furi dëgg neexul faaw ma indiwaat sama jikkoy démb ji parfois da koy laaj ba tax na question bi dama leen koy boole yéen ñaar yëpp yaakaar naa ne ku si nekk mën nga ci tonton mooy ba xam parfois doo leen ni am problème comme yéen ak seen ñeneen ni ñu koy waxatee bi sax ñi ngeen bokkal liggéey bi yeneen site yi par exemple est-ce que doo leen toog ba ci yàgg ngeen invité benn site internet pour mu ñëw defandoo yéen émission mu am ay problème ça veut dire muy juy leen wala du genre ak soxor nekkaat ci biir yéen ñaar ko ci mën na ko ay gone gi doon rek leer xam nga wala maa su dara loolu moom mënta ñàkk parce que man comme tey rek programme woon naa spécial Korité am ñu ma joxoon seen kàddu waaye tamit du ma ne ñoo njuy la wala ñoo ko tey man dama jàpp ne empêchement la rek daa am ci leneen lu ñu nekk parce que moomuñu suñu bopp dañuy liggéey dañuy dërëm benn peut-être ñu ngi dugg si kër autorité yi di liggéey temps bi ñu leen waxoon arrangé wu leen problème moom mënu cee am parce que man dama naan ku ci nekk bu xamee li nga toog xam fi nga yam
te dafay neex parce que dañ koy nangu ñun ñi nekk ci métier bi di liggéey ñun xamuñu ay journaliste lañ xamuñu ay animatrice lañ xamuñu it ndax ay caméraman lañ ah parce que man nii léeg-léeg ma dem di téye di direct yi lu ma jotee direct ah dañuy waxtaan fii benn journaliste moo fi am ñu nangu ko mu neex ñu bañ mooy El Hadji Faye kooku mën nañu xam moom li mu doon yokk ay diplôme mais tey defe naa ne animatrice yi taxaw fi toog naan dam tëmbi da moo fi ëpp muy man Didier Fapana Aju Kumba keneen ak keneen kon loo xam ne ni jànguñu ko yàlla def ñu yor suñuy téléphone di dem di ko defi pour man rafetal da ciy baax siisante bañ a am man yàlla daf ma dogal moom benn paax am naa sama fulla boo xam ne nii man xaw ma ku ma siis xaw ma ku ma ñàkk xajal man loolu man duma ci bàyyi xel ndax man ndox bu yëgul dara laa man foo ma woo ma dem foo ma woowu ma dem dama naa xëy jël trépied bi téléphone ànd ak papa Sidi comme boobu Mansour moom dafa taayal moom bu xasee ba gis ker pour mu jug problème la moo toog mbeddu Xombal dara léeg fu ne laa dem moo tax man xaw ma ku ma siis ak ku ma soxla mais nag da ciy am da ciy am parce que man dama naa Xombal lañ ne sànq ren maa koy wax damaa dem kees gis ni ñoom ni ñu formé ko fan yii rek benn conférence bu fa amoon ma dem fa doon couvrir mais bi ma demee garde corps ya fa nekk doon ma àtte ñàkkal journaliste kees yi man ñoo ma doon défendre man fi ma taxaw nii laa def ñoo ma défendre ba jël sama trépied tey teg ko tey mu wóor ma ne tey bu doon fii ñoo dañ lay gën a buux wala ñu dégg dara dañ la ko wax wala nga dem fa si affaire per jom rek tey dangay dem ñu couvrir ba pare imaginer nga jël sa connexion def si sa téléphone dagg 2000 francs nga couvrir ba bëgg a dee ñu roy jox la 5000 francs wala 10 000 francs lan la mën rasul mënu dara mais bu ñu paree ilee ñu yam ta dañuy retourné waat am ñuy jaar ci suuf dem di wax leneen loolu man dama naan tuutaloo ki nga yàq sa bopp ngay tuutal parce que yow sa métier yow yaa ci war a mën a am fulla am si fayda xajal ci yóbbaale ci ñu ne ca ginnaaw parce que yow boo la ñàkkalee fayda rek yow ñu na la wóor ne que ñu ñàkkal la ñu fayda ba tamit ma defee ba pare tamit Xombal ma gis ni autorité yi fi nekk joxuñu gëdd gi ñu war a jox gëdd journaliste ñi nekk ci site local Xombal tey fàjjen yàgg na fi mu jaar yëpp tey waroon na dépassé fii waroon na dépassé fii keneen ak keneen waroon na dépassé fii mais tey dangay gis autorité bu jóge fii dem jëndi hors antenne feneen tey bu ñëwee ci dëkkam du mën ci yow sax 5000 francs couvrir te tey na la wóor que ni jaar naa ITV hors antenne nga fay presque 100 wala 200 pour rek bëgg ñu gis la keroog damay wax ak benn waaye maa ngi koy nuyu du ma tudd turam waaye moom bu ma waxee dina xam ki moom kan la ne ko waaye yow pourquoi fan nga nekk ci ay mbir nga nekk ci maire bi di ci maire bi di ci def liggéey bu am solo en plus ndox ndox fekk la ci nga war a jàkkaarloo média yi wax ak ñoom mu ne ma noonu damay dem ci télé yu mag yi ma ne ko dangaa xeeb sa dëkk yow mu naa ma ne ko man yow bu ma mënoon a génn yow wax yow ni nga nekk dinaa ko wax mu ne maa ma ne ko parce que yow boo xeebee li nga moom fii Xombal dem dëkk jàmbur dangaa wàlli yaa man pour man yow sa dëkk danga si fier mu ne pat ne ma ko tax nga dëkk da mën a ko si mais pourtant mu naa mën a ko yow defal nañ la fi promotion si côté daagul naa ko defal la surprise ñëw sa kër ba tey danga koy wax ñu toogaat diir ma déggaat toogati fenn benn femme ñëw ne man li ma jaaxal si presse Xombal yi balaa ñu maa kii rek ñu yor seen téléphone ku ne ñu ne la tey di la photo mais téléphone lañu am moom nekk autorité wala nekk ak koo xam ne ni fond mën na lool tey li muy dem di ko def ci àll na ko def si presse yi ne Xombal wala na dem woo organe bu nekk ne ko wax ma lan nga bëgg
ma jàppale ci mais tey wallaay azim koo ci bind mu fenatal pour inviter leen sax day jafe loolu man ma defe ne ñun ñii ñoom ñi fi nekk ñii tey di ngir ñoom ñoo ko war a xeex mu daj mais jalousie bu fi nekkee nii la ñuy liggéey nii duñ jug ci couvrir 5 000 francs nga dem dagg 2 000 francs def sa téléphone ñu war laa woo mu wóor na la appel bi boo ko dégloo danga sa am 5 000 francs wala lu ko ëpp nga di ko dagg ñoom ñëpp ku ci nekk toog niñ toogee nii jël sa temps nag di wax yow nga taxaw di couvrir ku wax nga dem ku wax nga dem tey boo amee benn faute rek bu soobee yàlla ñoom ñëpp dinañ ko yëg tey bu doon direct ba dagg rek ñu ne voilà moom sax dafa yàq suñu direct wala dafa ñoo saboote wala farut fii mais buñ paree duñ la def li nga loolu man pour man ñoom ñi nekk fii ñoom ñoo ko war a xeex mu day soxorante bi dañ iñaanante beeg yëpp dañ loolu na xëy na ñu ngi leen ciy xaar. macha allah wax na lu am solo comme nga xam ne mooy Khadija di Siste Djiha nekk foofu nga xam ne mooy biir Khombole Link TV ndeysaan ba tax na yéen ñi nga xam ne yéenay autorité yi yaakaar naa ne fii ngeen toog mu doon seen néeg wala seen salon di ngeen jàkkaarloog ñun. ba tax na dañ leen di lancé loolu nga xam ne mooy objectif boobu nga xam ne kii wax na ko muy lan ngeen dimbali ñi nga xam ne ñooy presse média bi nekk ci biir Khombole parce que bëri ko ci mbàttal puus mu dem ba tax na da ngeen ñoo war a tànnal loxo daal ñuy may doole nit ki nag bu nekkee ci sam réew lay doxal li nga xam ne mooy sa biir ñoom ñoo koy wane kon nag kooku nga xam ne moo lay jàppale ci lépp soo nee ko kaay mu fekk si la ba pare séntuwu ci lenn lu mu ci am yaakaar naa ne war nga ko jàppale bul ko xeeb tamit loolu ci la bokk kooku nga xam ne mooy sunu melomaan la wala di non juste que avant nga rebondir ci kii bi maanaam le rap hip hop musique man je suis mélomane lépp laa déglu mais le rap presque dafa nekk genre type de musique ba nga xamante ne dama ci gis sama bopp bu baax a baax a baax surtout rek man xëy na moo tax man yàgg depuis temps booy aussi ma koy déglu mu nekk sama musique